mbokk jullit mbokk taalibe maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne boobu te bës cloche bi ndax nga mën a jot sunu bépp vidéo. am na bis mag ñi di waxtaane Sëriñ Tuuba ak lan la ñii naan yàlla la ñii naan yonent la sëriñ bi ubbi ne leen nu ngeen may woowee nu ngeen may woowee nu ngeen may woowee ñu ne tekk sëriñ bi ne xanaa di ngeen ma wax yàlla ñu ne ko waawaaw sëriñ bi ne mat naa wax waaye matuta wax ndax qul huwallahu ahad xanaa da ngeen ma wax ab yonente ñu ne ko waawaaw sëriñ bi ne ab yonente lu mu am maa ko ko jox mbaa maa ko ko njëkk a xam xanaa da ngeen ma wax ab sëriñ ñu ne ko waawaaw sëriñ bi ne sëriñ bi ngeen fi mas a dégg su ma daggoon sama weew wi jàpp sa baaraamu sanqalañ ba sànni ko ci ab àll mbindeef mu dox ba yam ca mbindeef mu dox ba yam ca weew woow moo gën ci yow sëriñ bu ngeen fi mas a dégg ci àdduna daa di wëlbatiku daan ni sunu barsàq daa soreetul waaye wax leen ki ma doon xaju fi bi mu wëlbatikoo am mag mu ne ko mbàkke yaay cey sëriñ bi ne ko foofu la.